liggéeyal sama kër sama yaay laa liggéeyal sama kër baay te sama papa tey la anniversaire am sama papa tey la anniversaire am le 1er mai tey barki Seydina Mohamed sama papa barki Serigne Bamba mooy sama papa daa sonn si xanaa moo sama papa moo ma def ni ma mel man Guédiawaye laa dëkk ragaluma man dama doon jaay yàpp dama doon takk deret di yor ay paaka man kenn ëpp ma fi ci àdduna su ma melee nii du ma tux du ma naan du ma sàcc sama papa moo tax tey la anniversaire am sama papa bëgg ma du may communiquer sax si lu bari ci moom ndax lii nii li ko bëgguma di wax si moom sama yaay laa gën a kii sax ndax du ma bëgg di wax sama papa lu bari ndax damaa bëgg sama papa mu sonn suñu wax bu ñu yàlla dimbalee rek te moom yaay sax moom la ndax barke Baye suñ papa tax lu ñu am mu toog suñ papa tax ku ñu gis bëgguñu suñu papa tax ku ñu gis naw ñu suñu papa tax ku ñu gis respecté ñu suñu papa tax lu ñu bëgg am ko suñu yaay day ñaan waaye suñu papa mooy appuyé ñaanu baay day appuyé kon yàlla na ko yàlla defal jàmm tey la anniversaire am. li ma jaaxal mosoo wax ci sa papa mais tey da ngaa wax rek jooy. kon daa mel ni côté boobu waroo ci. sama papa bëgguma di si wax dama ko bëgg ak seen baay yàlla na ko yàlla defal jàmm papa yàlla sooy. waaw lu wax yëpp dëgg la barki alxuraan billaahi wallaahi wax na dëgg de sam papa ko def champion billaahi wallaahi wa taala sam papa champion la billaahi. mais cadeau bii nga jox sa papa ak ci cadeau. waaw mais cadeau bi jël naa ko jox ko waaw kii moo ma jox li ma ko jox ma jox ko cadeau rek ndax tey di combat bi moom moo ko dox dugal ma ci bis bi xam nga moom moo jënd bolog yi ticket yi kaar yi lépp moo ko fay barki alxuraan ko ci ni ngeen bëree yéen ñaar. parce que dama gis ngeen woote ci xeex mais mbot mi nga génnee damaa yaakaaroon ni xale bi sa bëree yeggul. non mais loolu sax xolal loolu këlum jugoo la rek yooyu man foofu laa mën a yem ndax gars yi ne dañ may waxal man kii laa bàyyi muy wax man mënatuma wax bàyyi naa wax wóor na yàlla man bàyyi naa wax mënuma wax. Jili kaa ma jox la sa xaalis sans caméra kay barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul dama la koy jox.
arbitre bi woo na ñaari mbëri troisième combat de la soirée dox ci diggante Boy Fandène ak usine bu Ndangalma mbokk yi yéen a ñuy seetaan fii ci Jambar News ndeysaan ngeen koy am Boy Fandène moom nga jàkkaar lool usine bu Ndangalma moo la woon ginnaaw ñoom ñaar ñu ngi noonu arbitre bi laaj na ay siisam ndeysaan laaj na ay siisam arbitre bi sifflé na mbokk yi Boy Fandène usine bu Ndangalma usine bu Ndangalma moom nga jàkkaar lool Boy Fandène moo la woon ginnaaw ndeysaan wala Boy Fandène nga jàkkaar lool usine bu Ndangalma moo la woon ginnaaw Boy Fandène ndeysaan Boy Fandène usine bu Ndangalma Boy Fandène jiital tànk ndijoor usine bu Ndangalma jiital tànk càmmoñ usine bu Ndangalma Boy Fandène ña ngay xeex dóorante nañ ña ngay xeex dóor mu daanu dóor ma daanu ña ngay xeex dóor mu daanu jël na tànk ba jël na ko bañ na jël na ko Boy Fandène usine bu Ndangalma Boy Fandène usine bu daan na ko usine bu Ndangalma daan na Boy Fandène usine bu Ndangalma daan na Boy Fandène oh xeex nañ bëre bu rëy usine bu Ndangalma daan na Boy Fandène ndaysaan gaañu na moom usine bu Ndangalma ndaysaan gaañu na loxo ba damm na wala baaraam ba damm na ndaysaan ñu ngi noonu ma ngay dem ci ardo bi loxo ba damm na wala baaraam ba damm na ah kii daa mel ni dara dalu ko de ma ngay daw usine bu Ndangalma siège ba ci diggi géew ba la bëgg a toog lan la daa am ku muy xaar kan lay xaar day teg la tànk yi laa ilaaha illallaah teg la tànk yi arbitre bi ne la ko tegal siège ba ndeysaan ma nga noonu mbokk yi lii mooy troisième combat de la soirée fi may wax ak yéen nii Talfa dugg seegul ndeysaan ñoom ñaar a ngi noonu ña nga noonu ndeysaan ma ngay dem arbitre bi nga wax ak moom lan la koy wax combat bi jeex na ba pare arbitre loo koy wax ndeysaan kee dem